dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News. taw yu bari wàcc ci Touba jéeye mu def la yéenekaay yu bari xëyee géñu càllar ba tey ji fukki fan ak juróom-ñetti weeru septembre atum 2024 laas ne ñaari nit ñàkk nañu seen bakkan ay yàqu-yàqu yu bari itam nemmeeku nañu ko Touba. Walf Quotidien ne pluie de désolation kay moo am ca Touba yéenekaay bi ne dëkkub Cheikh Ahmadou Bamba bi mën da leen sonal ñaari nit ñàkk nañu seen bakkan ci taw yu bari ya fa wàcc démb yàqu-yàqu yu bari itam nemmeeku nañu ko fa. Les Échos it yéegeeñu boobale bilang ne ñaari nit ñàkk nañu seen bakkan ay quartier yu bari ci Touba it ña nga ca ndox ma askan wa nekk ci njàqare wu rëy rëy. Journal bi ne 140 mm moo wàcc ca Touba tax ay kër yu bari màbb boori jumaa ju mag ja it yéenekaay ba ne dafa fees dell ak ndox waral ñu yëkkati sapeur pompier yu Jurbel ak yu Thiès. ci la tribune ministre de l'hydraulique it ne ay moto pompe ñu ngi koy indi waaye dégâts yi dong la ñuy gérer maire Touba di Abdou Lahad Ka moom la mu xamle mooy lii xew mënu ci dara. Bougane Gueye Dany naan kilifa ya nañ ca def lu ñu mën yóbbul askan wa ndimbal ndax ña nga ca njàqare ña nga ca tiis. Vox Populi ne tiis wu rëy kay ndax ñaari nit a ñàkk seen bakkan juróom-ñaar amee ciy gaañu-gaañu njàqare ak askan wa foo ko natt weesu na ko gannaaw taw bu bari booba wàcc Touba jéey yi mu jur. yéenekaay bi ne jéey yi bokk na ci kër yu baree bari yu daanu Ndaamaatu Kër Ñang Touba Mosquée Guy Mbind Sura Daaru Marnaan wala Mbàkke. journal bi ne gox yooye yëpp a ngay tëmb ca ndox ma waaye boori jumaa ji moom la fa am dafa jéggi dayo kenn mënta dem kenn mënta dikk ci li wër jumaa ji waaye itam boori kër doomi Cheikh Ahmadou Bamba yi loola di taxaw seetlu préfet bi porte-parole xalif général des mourides Serigne Bass Abdou Khadre fàttali ni yàgg naa artu ci mbir mu ni mel daaw rek mi ngi naan fàttali na kilifa yi boole kook artu leen ci lii mën a xew Touba bu taw yi bare. ministre de l'assainissement yéenekaay bi ne taw yu bare yooyu wàcc Touba ba indil askan way jafe-jafe tax na mu nekk ak ñoom ba xaaja guddi. l'observateur yeggee ñu engagement yi ministre Cheikh Tidiane Dièye moom a jël ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké. journal booba ne bu weesoo Mbacké ak Touba it Kaolack ak Kolda askan waa ngay tëmb ca ndox ma gox yu baree bari yéenekaay bi ne ñi ngi ciy jafe-jafe waaye lii quotidien ne jafe-jafe du weesu la xew Touba gannaaw ñaari nit ñu ñàkk seen bakkan ak yàqu-yàqu yu bari yu ñu fa nemmeeku sous-préfet ba ma ngay wax ca booba lépp yéenekaay ne situation bi dafa compliqué ba yegg ci lool. source a ne moom kay saltan moo am ca Touba askan wa foo natt seen jafe-jafe weesu na ko. Le Quotidien taw yu bari ya fa wàcc démb déluge la ko tuddee yéenekaay bi ne 140 mm moo wàcc ca Touba ci benn guddi ñaari nit ñàkk seen bakkan ay kër yu baree bari màbb waaye état bu Sénégal ca booba lépp yéenekaay bi ma ngay diggéey saafara. journalu Madiambal Diagne bi noppi ca loola yëgal ñu ne pôle judiciaire financier bi installé nañu ko ñooñaa war a def reddition des comptes topp ñi ñu dénkoon alalu réew mi te nu jàpp ne dañu koo luubal waral bés bi le jour naan accusé levez-vous ca booba lépp yéenekaay ministre de la justice Ousmane Diagne ma installé magistrat yooya war a ne ca pôle judiciaire financier ba ma nga naan lii dañu koo def ngir relever bépp défi de redevabilité maanaam ñi ñu dénkoon wax lañu leen dénkoon naka lañu ko yoree. procureur général Mbacké Fall naan yëfi nag du doon règlement de compte reddition des comptes lay doon alal gi ñu am akas néew ñañu ko dénkoon lañuy xool naka lañu ko yoree. l'info ne magistrat ya war a ne ca boobale pôle judiciaire financier ñi ngi toll ci ñaar fukk ak juróom-ñaar ministre de la justice samp na leen démb sàkku ca ñoom ñu am taxawaay bi war ngir lijjanti alalu réew mi ñañu ko dénkoon naka lañu ko yoree. lii quotidien ne boobaleb liggéey bu këré yi doon def tey pôle judiciaire financier koy def. journal bi ne boobaleb ëttu àttekaay ay compétence am gën naa yaatu yëkkëre yi amoon ndax mën naa lijjanti wàllu corruption lijjanti wàllu blanchiment d'argent financement du terrorisme ak bépp infraction bu jëm ci wàllu marché public ak technologie de l'information de la communication di xarala yu bees yi. ci Le Soleil ministre Ousmane Diagne naan moom kay pôle judiciaire financier bi dafa indi tontu ci laaj yu baree bari yoo xam ne askan wi ko doon laaj jëm ci seen alal ak ñañu koy dénk ak nanu koy yore. ca Vox Populi moom ministre de la justice muy digg ni liggéey bi pôle judiciaire financier def dana am ay résultats yooyu it nee na ñépp danañ ci teg bët ndax lépp lu mu yittewoo ci mooy danañu ko génne ngir lubal alalu askan wi ak tëgg wëndeel jeex fi tàkk. Sud Quotidien ne moom kay liggéey ba door na la machine sambal yéenekaay bi ni ñaar fukki magistrat ak juróom-ñaar ya war a nekk ci pôle judiciaire financier googa samp nañu leen démb ministre de la justice mooy ki leen installé. journal bi ne boobaleb installation jéego bu rëy la ci traque des biens supposément acquis traque booba le témoin ne maa leen di wax ñan la soxal yéenekaay bi fësal aspàcc ci ñi ñu teree génn réew mi ngir njortu ne danoo luubal alalu askan wi ca liste booba journal ba fësal ci Mame Mbaye Niang Mansour Faye Manar Sall Gabriel Kane Farba Ngom Aliou Sall maître Moussa Bocar Thiam Moussa Sow ma jiite woon Puma Samuel Sarr Antoine Diome Abdoulaye Sow Cheikh Oumar Anne Mame Boye Diao ak Mamadou Gueye yéenekaay bi dolli ci ne niki Hissène Habré Dadis Camara ak Yaya Jammeh président Macky Sall it mënees na ko toppee crime contre l'humanité bés bi le jour naan waaye coow li mooy rapport IGE yi ñuy xaar mu tëw a génn ña nga cay xaar mbiram conseil économique social et environnemental gënu joxoñe woon Mimi waral yéenekaay bi naan ca xëtam gu njëkk la jeune Mimi Birahim Seck ca booba
boobaleeb journal naan président Bassirou Diomaye Faye fexeel ba bul protéger kenn. waxtu woowa libération yóbbu ñu port autonome bu Ndakaaru ne nu mafia ba fa amoon douane tas na ko. journal bi ne déclaré en douane bii di El Hadji Malick Diop te ñu aaye koo génn réew mi maanaam interdiction de sortie du territoire la am Rosso la nu ko tegee loxo altine mu doon jéem a daw. Dubai Port World ba mu xamee ne mooma lépp mbir dil ba kalaate na ca la daal di génnee ñetti milliards teg ci loxol douane. ñetti transitaires it yéeni kaay bi ne mandat de dépôt la nu leen ña nga kaso. directeur Azer ba moom ma nga Espagne tribune mi nu ko yëgal ne loolaa nga xew jamono ji ARCOP di sàkkoo ca Azer moom mu jébbal ko contrat ba mu négocié waat. yéeni kaay bi ne moom directeur général ba loola amee la ànd ak secrétaire général am ak yeneen collaborateur am dem Espagne. Cheikh Yérim Seck ne mbiram Azer mi ak contrat ba ñu tëggaat mënis na ko jàppee scandale nguuru Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. ñu des ak Sonko mooma sursa di nu yëgal ne dafa wooteeb réunion samedi bii ñu dëkkmal journal beneen liste candidat wu Pastef ci élection législative yi la nuy fësal waaye daanu fa tase bépp groupe WhatsApp coalition Diomaye président. journal bi ne législative yi di ñëw Pastef ran yi jub la ca bëgg ca Vox Populi Pastef moomay weddi xibaar yi ne génnee nañu liste législative yi législative yooyu nag dafa nar a am jafe-jafey délai l'observateur a ni waxee waral yéenikaay bi ne processus be calendrier bi yépp bouleversé nañu ko maanaam jaxase nañu ko njaga si laajte bés bi le jour mel ni ku koy dëggal ne ñàkk gum nañu juróomi fan ca wàccaayuk élection présidentielle yooyu ak dogal yi ci président de la république Bassirou Diomaye Faye war a jël waxtu woo wala nu le peuple quotidien di yóbbu présidence de la république journal bi ne rapport budgétaire deuxième trimestre bi li mu wone mooy présidence mooma lekk gum na fanweeri milliards ak ñeent Madiambal Diagne ca point actu naan bu weesoo présidence primature yi ci ñetti weer yi consommé na fukki milliards ak ñaar yu teg Les Échos moom dinu xibaar ne ministère des sports juróom-ñaar fukki millions ak juróom maanaam 75 millions lay fay hôtel Radisson bu Diamniadio saa yu équipe nationale di jongante Les Échos ne match gaynde ci boppam moo cher yéenekaay bi ne ndax bu weesoo loola am na caution million waaye itam fanweeri millions yu ñuy fay stade Abdoulaye Wade 13 millions di fukki millions ak ñett la ñuy génnee ngir sécurité bi di kaaraange gi ñàkkub kaaraange gi moom mu ngay wéy ca Mali l'info géneen yéenekaay yégal ñu ne jihadiste yi song nañu démb Bamako lii quotidien ne congu la fa am génie moo ko revendiqué ñu dellu si ci Sénégal ak l'observateur mi ñu yeggee kàddul Abdoul Mbaye mi ne Sénégal ni mu dooree coppiteem yi mu waxoon di rupture bi dara baaxu ci waral mu ne ña ngay wooteb coalition bu mag a mag ngir doon contre pouvoir justice bi nag Abdoul Mbaye ne nanu ko doxal te teg ko ci yoon ndax justice soxlawul show do spectacle laas jamono jooja naan spectacle bu doy war la Ada Fass tëgg ca Barth Médina yéenekaay bi ne xeex bu metti ba mu fa def ak ñeneen moo waral ñu teg ko loxo mi ngi ci garde à vue ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.